waye liñu sak ci ñom rek moy ñu baña wax dañuy bind rek parce que le mot également assistance bi tok téwé jotay way gungé ci candidat bi ñi ngi sak ci ñom tatchu amul ben approbation sonore également buy perturber enregistrement bi ñi ngi sak ci ñom mu baña am ñu né buñuy tambalé dinañ jox ki nga xamné mom la candidat bi choisir ngir mu présenter ko en 5 minutes mu wax ñu kan moy candidat Rokhaye Diouf bu ci paré dinañ djublu ci question réponse yi tay ñaar ñi tan ngir ñu waxtana candidat bi moy Aslo ak Omar Seck dinañ laaj bu nek amna nombre de minutes bu candidat bi am pour répondre ci bu féké réponse bi dessna 1 minute de temps rek dinañ ko signaler fi comme ça mu mëna accélérer yeggali réponse am bala temps bi épuisé buñ jéxalé activité bi également dinañ ko joxat 10 minutes yo xamné mom rek mokoy mom jakarlok askanu ngi ngi néw lancer appelam présenter len également bulletin bi nga xamné ku nama wotel soxna Daba Diouf ci municipalité bi mom ngay duggal ci enveloppe bi def ko ci urne bi Allahu Rahman Rahim gannaaw buñu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonentou bu tedd bi alayhi salatu wassalam ñi ngi nuyu ñepp di ziaré ñëpp di jital ci nuyo bi madame le maire honorable député madame Rokhaye Diouf candidate candidate sortante diko nuyu bu baax di nuyu délégation bu andal yépp di len djéggolu bu baax ci yenn impéri mo xamné non la affaire yi mom des fois non da ngay bëggé ni fekk mu démé na la diko rafetlu ci limu respecté heureum mu ñëw 16h moins ci audition bi diko ci sante bu baax di sante ñep di gëreum ñep li comme niko cheikh ahmed tidiane waxé li forum civil daf ko defone depuis 2014 japp né askan wi soxla nañ xam japp né ñep duñ dem sétani meeting japp né ñep amuñu jot japp na am na ñoo xamné duñu lire programme am na ñoo duñu lire bilan forum civil ni né mom ci dëkk bi la bok day ni ñom ñi di dagané baat askan bi jappé ci mbir ñun tim ñi bëgg ci japp suñu ku nekk sa fan ci loolu lañ né nañ organiser ay audition citoyenne comme dañuy liggéey ak askan bi xamnañ li askan li nekk ci askan bi comme dañuy liggéey ak mairie bi xamnañ li nekk ci mairie bi ñu nañ o candidat yi ñu ñëw fi waxtaan ak askan bi à travers réseaux sociaux à travers chaîne YouTube à travers WhatsApp manam légui xarala yi démé na no xamné né liñ fi wax ni tay dina am solo bo xamné buñu paré ba def montage yépp nañ tok une semaine avant élection yi diko tourner en boucle manam bës bu né dinañ jall diko jallalé permettre ki nekk ci kërëm mu mëna xam exactement won lan la defal bo ba nga mu andax sa dal nga votel kula neex ñun lool moy suñu ki di wax ne li moy ñaarul activité buñ def ci élection yi defon nañ dimanche passé ben activité de randonnée pédestre tudé ko randonnée de la paix parce que dañu remarqué won temps yi affaire dafa xawone commencé ci réseaux sociaux nit ñi commencé fi jokkalante ay cadeau té lool d'habitude buñ ko sétané rek tu jokkalé cadeau yoy moy dem téggu ci lenen ñu japp né loolu taxul élection juk loolu ñu ñëp ben lañ ci lañ defon randonnée pere di gëreum madame la candidate ñewna ci randonnée bi def yeb ci randonnée bi daf ko ci def andax ñun def message comme yenen candidat yu am solo lancer appel au militant population gëngi neew yeb diko ci gëreum bu baax diko sante benen bi def activité bi bi wesso parce que demb lañ comment demb lañ jéxal candidat département bi tay mom moy 4e candidat bi jall mu dess ñaar buñ paré monté ko dugul mais amna benen activité buñ def allarba prochain inshallah mu yeb ci jappalé askan bi rek pour mu am outil pour mu na def le meilleur choix wax né ñu jëli carte yi parce que biñu démé lacci préfecture né né amna 300 carte yu fa nek yo xamné ni jëlé guñ ko donc nit ñi aussi candidat yi nañ wax askan ñom ñi jëli sen carte yi pour ñu mëna voter ko amul carte mëna voter ñi buñu paré dinañ leen wax jamm lu mu amé solo ci mbir mi wax leen né nañ jammo parce que bu passé ñi ñëppay andat ben marché mo fi am bu wa ñi fa lañuy dajé bu ba di nga gis nit seug motax ñi bëgg nit ñi jammo ñi bëgg également nit ñi bayi xaliss biñuy politiqué xaliss du fal nit nit ko la jox xaliss mo señ tiarno ngom lañ tan ngir mu présenter ñu la candidate du jour donc ñu jox ko cadeau gi diko fateline amna 5 minutes bu déssé 1 minute dinañ ko signaler feulé mu accélérer réponse rapidement mbolo ñu ma ngi fassiyene len présenter suñu candidate ñepp xam nañ ko ñu koy wax Rokhaye Daba Diouf ñun ñi diko wax Badiandaba Badiandaba nak pure produit du développement local
mi ngi jàngee ci école des jeunes filles de Gengenew, jóge fa dem CEG Kaznak ba troisième secondaire. Bim fa jógee mu dugg ci développement. Ci développement nag def na ci formation yu bare ci wàllu développement, ndax looloo ko may mu nekk présidente groupement Elisabeth Diouf. Jóge fa nekk PCA mutuelle du département de Gossas. Biñ jeexalee développement ñu dugg ci wàllu politique, ñu ràññee ko ci lool, ndax nekk na troisième adjointe au maire ak Elie Birahim Niass. Jóge ca nekk première adjointe au maire Demba Sy. Jóge ca nekk premier adjoint au maire Souleymane Deyna Ndiaye. Ba tey ci wàllu politique bi nekk na présidente mouvement des femmes départementales. Nekk vice-présidente union régionale de Fatick. Bam ci jóge nak nekk nak suñu maire ak actuel maire de la commune de Gengenew, ak itam nekk suñu député du département au niveau de l'Assemblée nationale. Lolu dal moy li nga xamanteni lolu lañ leen di wax ci suñu candidate di Badiane Daba. Wassalam. Voilà, jere ji liguey bi nga xamne ay série de questions réponses la digënté wa forum civil ak candidate Rokhaye Diouf. Tay question yoy ñing ko denk Aslo ak Omar Seck. Question bu ci nek amna chrono bo xamne mom lañ prévoir né temps de réponse li la bu jégué rek bu déssé 1 minute dinañ ko signaler fi kon ñu fexé djublu ci liguey. Jere gen jeuf ma ngi leen di nuyu yeen ñepp ci centre ak centre di gëreum wa forum civil vraiment ci sen taxaway ñu ngi koy rafetlu bu baax pour baña guddal contane na ci lool bu baax ci yeen. Bon 1960 lañ def Gengenew commune en plein exercice sorbe ASC manko jere ASC yakar ASC essor ASC campement ASC campement ASC farabugu ASC jamono ASC jaxay ASC galwa ASC ASC combien ad ASC la wax non ñaata la wax combien dalé do hein 10 ASC badema wax na ko barabugu ASC jamono wax na ko ASC del bo ka xame ASC jamono ASC li day ASC ASC yi nak vraiment 14 yi mais tour yi daf ma échappé amna ci tour yo xamné xamna ko bien échappé nañ ma franchement pas jërëjëf il y a 10106 électeurs il y a 20 bureaux de vote à Gengenew il y a le centre école Fodé Diouf c'est un centre il y a Farabougou il y a la mairie école maternelle par Macoire de Bar Macoire de Bar Canen ñaari centre la am Thierer centre la Farabougou centre la campement centre la jafé yu mag yi commune bi am infrastructure ci la bok ndax wax deug yalla infrastructure manké na fi lol koku ci la bok bon stade municipal bi stade bi ñuy def olympique africa ci jafé yi la bok
amna yit yenen jafé jafé lu melni marché bi amna ay jafé jafé parce que xatna té nit ñi wax deug yalla bëgg nañ liggéey ay ñett jafé jafé yoy dal constaté dans les cette loi de la décentralisation apportée moy acte 3 bu jëk dañu fabon li nga xamné moy collectivité territoriale yi def ko ci région bi bon région bi nak danaka acte 3 bi nekagul acte 3 li nga xamné mom la région bi yoron danaka département yu bari xamuñ ko won mais nak pour djégué askan wi ñu def ko départementalisation fokk naané lolu mom lu am solo la ci acte 3 de la décentralisation djégué nañ askan wi lol parce que département bi ku nek ci bédd département rek di nga xam le conseil départemental ba wara jeriñ don nga ko xam mais bimu nekké région nak lolu dafa don jafé man gis na lolu né lu bax la ci acte 3 bi man defal na bilan yépp sax ay comme ci santé gène ma laaj ma dem directement ci santé bon en matière de santé action sociale def nañ prise en charge renforcement personnel bi nga xamné mo nek santé lolou maire bi def nako té maire bi mo len di motiver bon def nañu aussi jox nañ len tam ben chauffeur pour ambulance ko koy maire bi mo koy motiver djel nañu aide de sage femme maire bi diko motiver djel nañu personnel d'appui moy ñi nga xamné moy personnel bi djel maire bi mo koy motiver bon subvention annuelle en médicaments du centre de santé fokk naane ané bu nek dinañ len jox 10 millions pour médicaments pour centre de santé pour fonctionnement centre de santé bi aussi dañ ci duggal suñu loxo parce que dañuy voté lo xamné dañ len koy jox pour ñu mëna def fonctionnement ba buñu joggé ci lolu yit poste de santé bi nga xamné dañuy def itam subvention annuelle ci journée médicale 1 million bon biñuy amna ñu itam partenariat manam construction et équipement d'un poste de santé lolu biñuy def budget participatif lañu gis né hôpital bi sorina té il faut mu am poste de santé de proximité ci lañ demander PIDES muy ben suñu partenaire yo xamné dañoo nek Italie and ko ak ministère de la femme ñu may ñu ben poste de santé quartier Wallo PIDES bon bi PIDES defé lolu ñu dem PADES ñew mok PIDES danaka ben lañ mais ñom won nañ ñu né wax dëgg yalla ni ngeen entretenir sen poste de santé bi doy nañu ndax waxuma way ka fa nek rek yor nettoyement ba nam ko teye ñom nenañ dafa sedd sedd fon ñu ne legi nañ ñu may leneen ñu may ñu deux logements logement ICP ak logement ki sage-femme logement yoyu ak poste de santé bi biñ amulé terrain ñaar yoyu yépp man ma jënd ci sama xaaliss terrain jox leen ko ne leen pour ñu def ko fa parce que dañ non buñ amul terrain buñ yor kayit yi duñ ñu ko mëna defal ma jënd terrain jox leen action sociale def nañ ci programme de renforcement nutritionnel 2014 2015 2016 ba 2017 ñoo leen accompagner pour nutrition des enfants distribution bobu bom ci ki la bok batay santé la tax distribution annuelle de vivres aux indigents batay ci santé la bok def nañu secours aux victimes de calamité banam inondation yek yoyu dañ leen di appuyer lool yep mu ngi jëm ci action sociale ak santé mën nañ leen wax ne 2014 biñu jëlé maire bi def nañ 3 classes école Matar Diop clôturé nañ annexe Matar Diop 2015 def nañ 2 classes Ndiaye 2016 def nañ 2 classes Makor Debar 2017 def nañ 2 classes Farabougou 2021 def nañ 2 classes Tamsir Sar équipé dotation annuelle fourniture scolaire fokk na année bu nek da dañ jox 1 million école bu nek manam nga wax ko li nga ko soxla
ñu jox la ko ba école yi classe école yépp daj ak cadre ak école maternelle. Prise en charge des gardiens aussi dañ leen jël en charge. Personnel subalterne bi manam jël nañ leen en charge manam ñi nga xamné ño nekk ci cadre tout petit yi ak école maternelle amna ci ño xamné ñun ño leen di motiver mérite. Subvention aux étudiants def nañ ko étudiants Saint-Louis étudiants Dakar chaque année dinañ jox université ñom ñafa nek ku ne 1 million xamna tan dinañ ko yo. Subvention de la PE organisation biñuy def ci examen yi dañu leen di subventionné ñom itam partenariat amnañ deux classes yo xamni cadre tout petit fi dess mo ñuko tabaxal ñoñu ko tabaxal ba paré équiper ñuko pour la cadre tout petit defal nañu trois classes plus bureau fa dess moko def teug ñaar fogna directrice baangi neto depuis 6 ans fondation Anne Marie John di suñu partenaire cadre fi indi ko fi depuis 6 ans mu ñu jox ay kit scolaire yo xamné ay sac ak fourniture yo xamné vraiment fourniture lu bax la fondation 2020 fondation action mom itam dimbalé nañu ci ay kit scolaire 2014 ba 2018 am nañ ci 5 classes d'alphabétisation yo xamné c'était fonctionnel PNB mo ñu ko joxone lolu mom lañ jotta def ci éducation. Merci. Sport activité génératrice de revenu ci jeunesse bi amone am nañ partenaire ak PIDES muy defal jeunesse bi formation financé na fi 69 projets yo xamné jeunesse bi la ko jox ak famille jeunesse bi partenariat avec GIZ jox dañu 50 emplois yo xamné jeune yi lañ ko jox ñoo ci doon liggéey partenariat avec SERA jox nañ ñu plus de 50 emplois yo xamné jeune yi lañ ko jox pour salubrité aménagement de 9 terrains def nañ ko 2015 pour entraînement pour les ASC gradin bi premier investissement biñ ci jëkka def 2018-2021 def nañ ci grosse réparation itam ci Charles Ndiaye Estar Charles Ndiaye subvention yi subvention annuelle yi nga xamne mom lañuy defal ASC yi ñu ko fekkon 150 000 yobbu ko 250 000 red lañ ko def 200 000 té ASC yi ñoo yok biñ nekké 250 000 la subvention annuelle accordé à l'USG 500 000 lañ nekkon ñun ñoko yobbu 1 million dañuy subventionné 4 ans yi passé yépp dañuy subventionné école basket bi équipe basket bi bëri wul way dañ leen di jox subvention par an 3 ans yi dañuy def subvention karatéka yi par an yi passé depuis 7 ans ñu ngi ci di dañuy équiper ASC yi di leen jox ay jeu de maillot ak ay bal 14 ASC yi fi nekk yépp dañ leen koy jox buñu paré nak soga dugg ak USG buñu paré itam joxat ñi nga xamné ñom ñoy dem en compétition fi ñu tollu ñu ngi défat benen stade tribune bo xamné ci ñu koy défat pour stade bi yaakar naané légui mu paré lolu jox nañ ko def ci jeunesse et sport. Merci. Dafa am lu man ak lu manu jigen ñi fokk naane képp ko xamné dugg nga ci formation PIDES amna lo xamné jox nañ la ko pour ngay liggéey di délo képp ko xamné ya nga ci formation PIDES parce que jigen ñi il fokk ñom ñoy wut ay récépissé am seen groupement ñeu taxawal seen groupement dañ leen accompagner bañ am financement lolu mom ñu ngi ci jigen ñu ngi ci seen wet ñoy and lepp ñoy and ci marché bi ñoy and fepp kon ñun ak jigen ñu ñom vraiment collaboration bu proche lañ am collaboration bu sincère. Position fierté la ci man nek na à l'aise parce que li tax ma nek à l'aise moy limay liggéeyé lepp lo xamné état dina ko jox maire yi
muy fonds de dotation muy fonds de concours lama tay am fama conseiller yi ne na fa dem fofa la ko yob amu ci dara lumay détourner fenen li tax aussi ma nek à l'aise moy ak sunuy peu de moyens su fekkone ne da ngeen ma wax ne ndax dina nek à l'aise ci liñuy am ci ay recettes lolou mom dana xawa metti metti na fofu mom mo metti mais nek maire opposition même boy liggéey té nit ñi xamné yaangi liggéey té ngay dem di len séti amna lo xamné mën nga ko ci am amna lo xamné duñ la ko may parce que ñoo fi né mais c'est la règle du jeu bon té comme nak comme jamono day tourner ah bu tourner ñew ci suñu bor dana gëna neex waye ñun fim né ni sentiruñ né ñu ñuy léger parce que li ñuy yaakar diko wolu diko wuti ñu koy wuti diko am lu melni lampadaire yi biñu démé diko wuti dañ ko am bien que wañi nañ lañ waron am lu melni bitumage ki bi tali dañ ko wuti yalla dimbalé na ci ñu am ko amna lo xamné ñun am nañ ko muy suñu fierté té maire yi nek au pouvoir amuñu ko kon lolu rek ñun do mettre nañu à l'aise amuñu ci ben problème xamnañ né dal yi nga xamné toujours nak fo dem da nga fa fekk ño xamné danañ def la patrie avant le parti am ño xamné nak le parti lañuy jital mais dang leen di comprendre xamné bobu day dem benen ñew rek mais ñu ngi na ci wax li dess ci sama bilan da sama bilan gi ni xamna dina leen waxat def bon ma ngi ñaan di leen santi tam parce que fi lañ togon wax ni programme bi lañ fasiyene def buñ nu falé fagna falé lañ ko defone casé bañu ko waxé lañ ñu waxoon ñun djéggina lañ def djéggina lañ ñu waxoon kon fofu dañ ci sante yalla bi yon nak ñuy ñaan programme bi nga xamné mom dañ teunk pour buñ ñu falé ñu fasiyene ko def en tant que maire parce que maire aussi dafa am lu mën am luñ ko jaglél am lu momul mais li maire mom war ko def té ñu xamné mën nañ ko réaliser té du am benn façon mom mu ngi ni li ñuy ñëk def moy gengi neew ñu def ko une ville propre une ville verte dëkk buy dundu té woor lolu moy li ñuy ñëk def parce que bañ faro bu ñëk lolu lañ ñëk def ICG lañ o ñu défaral ñu dëkk bi nettoyer ñu ko bam sét lolu lañuy fasiyene jëkke bu ñu joggé ci lolu dinañ dox pour infrastructure yi taxaw parce que bo ba légui ñu ngi ci dox ñu ñuy dik ñu ngi dem ak dik mais ba légui soté wu dañ def stratégie bo xamné yit dañ ñu mëna former population bi ci li nga xamné non la lan lañ wara doxé ak mairie bi di leen informer ci li nga xamné mo ne ci mairie bi li ñuy def lolu mom dinañ ko def bon dinañ planifier itam lo xamné vraiment dañ ci mëna djublu bu baax té duñ ci am ay reug reug yi xol dinañ wut partenaire comme niñ amé won partenaire national danañu ko def danañu wuti partenaire international mais lolu yombatul nam doon yombé parce que crise bi fepp la kon lolu mom dañ koy wax ndank rek parce que ñom légui gagna gagna lañuy def motax am ci partenaire international bu woor dafa jafé suñ ko jaarale wu ci ministère ak suñu moyens yi nga xamné nak vraiment c'est limité parce que gengi neew mom wax deug yalla maire bi ay moyens yu limité la am waye dinañ ci gor gor ba lepp lo xamné dal bëgg bëgg askan wi dañ ca mën dinañ ko ci def bëgg nañu buñu yalla dimbalé ñu doli waat fourniture scolaire yi dotation biñ doon am ci fourniture scolaire ñu doli ko renforcer ko ndax amna école yo xamné taxawaat nañ té ñoñu laaj nañu dé ci jappalé ñu melni centre de veille bëgg nañu itam classe yi nga xamné mom lañ construire won biñu fi nekké buñu yalla dimbalé école bu né ñu difa dolli ay classe ak ñu jot ñu dolli ci bénn école parce que xamnañu né abri provisoire yi problème jéxul nak waye commencé nañ ko xëy de dañuy continuer parce que bëgg sécuriser marché bi ndax xamnañ né marché bi légui wax dëgg yalla bari nañu ko soxla ba nga xamné xatna té amna ño xamné ñu ngi soxla waat ñu soxla waat sax ño ëppati ñi fi né kon wax dëgg yalla loolu il faut que ñu def ba sécuriser marché
lolu ci lañu ñëk ñu jëf bouche d'incendie ndax marché yi dafa bëri yoy lak té dëkk yi am bouche d'incendie bëri wul waye ñun biñu sétlo lolu dañoo jël ci suñu budget défar bouche d'incendie yo xamné dañoo def benn ba ci wétu marché ba pour que bu yalla téré bu dara doon am sapeur yi dañu ñëw rek ubbi dal di def fadiko mom lañ def fofa def ko ci ci wu sapeur yi dañu def itam sécuriser nañ ko vraiment ci ay porte yi mais dañu bëgg gën ko sécuriser wut benen marché bo xamné dañu tay dañuy wut ki partenaire public privé mën ñu fa défar ay cantine yo xamné ñeneen ñi nga xamné bëggu nañ ba ñu ngi xat xat lo ci marché bi ñoña dem fofa koku suñu mebet la fokk na né buñu yalla dimbalé place bi xam nañ ko ba paré dañ ko def lolu ci lañ bëgga jaar ba sécuriser marché bi li bari na mais sécuriser nañ ko amna ay buntu miré nañ ko def nañ ay lampe ak yépp ci biir wayé pour nak gën ko ki yaatal motax sécurisation bobu lañ ci bëgg ak defal leen bouche d'incendie yoy ni ñuy defal ci programme bi nak bouche paré bul mais paré na légui dama né buñu yalla dimbalé buñu fi yalla tajé dañuy o éleveur yi def ko lu melni forum o éleveur yi o délégué de quartier yi o ñi nga xamné conseil municipal bi o gendarmerie o police amuñu ko mais ñu waxtaan ak ñoom sét naka lañuy def ba vol de bétail bi bu fi buñta jeex totalement itam vraiment dina wañéku bu baax lool nak ci population bi lay joggé éleveur yi ak ñi nga xamné ñoy délégué de quartier yi ak ñun ñi di conseil municipal bi ak gendarmerie ñu tok def stratégie bo xamné yalla mën nañu dimbalé ba vol de bétail bi joggé fi lool dal suñu mébét la inshallah de la boîte à idées de la mairie de quoi s'agit-il exactement manam ci ce programme bi gis nañu ci ñu wax ci lu jëm ci walu boîte à idées est-ce que mën nga ñu faram faccal lolu waaw xam nga bo gisé suñu xel dem ci lolu boîte à idées population bi ñepp mënu ñoo xey jot ci ñun accès bi da day xawa jafé lég lég parce que lég lég nit da na la soxla sa bëggu la wax lu am important ñew mairie du la fa fekk buñ défé boîte à idées nak def ko mairie képp ko xamné am nga lo xamné mën nga ñuko apporter muy lo xamné njëriñu mairie bi la nga duggal ko ci boîte moy seen xalaat lan lañ soxla ak naka lañ ko bëggé ak rëkk rëkk yan ñan lañ jakkonté parce que dëkk mom bo ca nekké il faut am ay rëkk rëkk yu tay am am ño xamné falu wuñu mais dinañ am xalaat yo xamné ñoy gëna yaatu sax yow di ay xalaat lolu nak buñ koy duggal ci boîte à idée bi suñ ko ubbé dañuy jël yoy en compte buñ ci waxtaan motax rek ñu bëgg def légui boîte à idée mu doon lo xamné nak dañ koy bolé nak ci di ci talal loxo état du Sénégal ñu bëgg xam tay bu fekkante ni falat nañ la toujours nga nekk ci parti opposition est ce que japp nga ni lolu dina yomb ak bu fekkante ni dëkk bi joxat nañ la sen cadeau toujours nga nekk ci parti opposition té état jappalé wu la pour yombal lolu ana yan taxé ngay def pour ñulal tal yoy nga xamni def nga ko ci sa programme luma def ci programme bi rek amna ci yaakaar parce que néna len programme do lambatu rek di def soko defé ëlëk dëkk bi fi nga né da ngay tassé nit ñi ñu né li ya ko waxoon 2022 fokk na né budget bi ñu voté à l'Assemblée nationale 2022 am nañ ci luñ ñuy mayaat ci goudron bo xamné dañ koy indi wat jé ñi néw defal ñu ko ci fi nga xamné mom lañ bëggoon mu am té amuloon ci quartier yiñ bëggoon vraiment affaire bi egg ci bi ñuy may fera bi ñuy may tali bi 2 km ci dañ ko dama ko ko wax mu tok o ñu may ñu 2 km ñuy wax mu dolli ñu ci 500 m bi ñuy voté budget red daf ma fekk suma mag gañu dewma ma o ko de ko man de dañu voté budget ñewuma mais waron na mëna ñew ba sérel la nak ñu défal gëñu né mu né ma xamna ko wax nañ mané sa grand frère mo gañu mais ñewulo waye jëlal nañ la ci lo xamné dañ la koy dolli ndax yañu ko ñaanon kérok ba ñëwé gëñu néw luñ lay dolli wat ci dëkk ba nga def ko foko bëgga def ñewulal dëkk ba motax di def ko ci suñ projet té fokk na né buñ ñu falé 2022 bi bala janvier bi ya jeex danañu défar appel d'offre bi danañ commencé liggéey parce que lool mo ci dess lool mom xamna ko
ndaw yi mom fokkane adina la wër Sénégal la wër safara bama ca man moy bu yalla defé ñu gis buntu bo xamné mën nañ fa jaarale ndaw yi ñu am liggéey am ay diplôme ñu duggal le yobul len ñu mën ca liggéey suñ gisé buntu bobu dinañ len ca yabal ba ca top jeune yi nga xamné am nañ métier ni ci dëkk bi ñew sétti bané bëgg nañu place bu yaatu pour ñu mën fay liggéey di daan seen doole parce que ñom loolu lañ jàng fokk daane loolu ñu ngi len koy préparer pour wutal len fu ñu nekk di fa daan seen doole ñi nga xamné nak wax dëgg yalla defu ñu dara itam projet yi ñuy am nak vraiment mën nañ len ci jox ñu ci liggéey lu melni fera lu melni GIZ yu mel nonu ak yenen mën nañ lé ci jox wayé jeunesse bi mom pour wutal len emploi du rôle maire du rôle maire mën nañ ci dox nak buñu gisé lo xamné buntu la ñu né jeunesse bi ko am li ak li mën nga ñew ñu jël la fa mën nañu o jeunesse bi ngi néw né len dem len def li aw ci procédure bi ñu jël la lolu mën nañ ko mën nañu itam ñi nga xamné bëgg nañ place di daan seen doole di am métier ñu wutal len place yo xamné dinañ fa mëna tok daan seen doole té duñ am ben problème ñi nga xamné nak amuñu diplôme janguñu wutuñu métier liñu mën rek moy buñu amé lo xamné comme ni ñuy jëlé maire di jël fenen suñ ko amé ñu jël len ci ñu liggéey ci dëkk bi lool mom mën nañ ko mom waaw mën nañ lool mais budul lool nak vraiment emploi mom yombé wul non maki looloy problème am té mom mom réew bi estade bi mom damay tok ba ci yag mané est ce que duñu fa déficit sarax ndax mu gaaw ndax 2005 dafa yag muy estade bo xamné ki yu bari la ëmb lim ëmb bari na Olympique Africa defon ko fi def fi ay moyens yeggali wuñ ko xeyna ko ko yoron Souleymane daf non dafa gaan bon bobu ba legi Olympique Africa defu ci dara ñun bi nga xamé né am nañ fond de concours bo xamné Aliou Sow moko dexon Souleymane mu bayyi ko fi ñu dindi ci luñu défaré sim école Ndiayen clôture ba dindi ci luñ def clôture cimetière catholique ndax clôture cimetière mom priori la obligatoire la c'est obligatoire kon nak doonu ton jaadu ñuy clôture cimetière yeb bayyi bob mo ñu def ko ci la ca def ñu def ci projecteur yi bax nañ mais ampoule yi ñoo xonko dañ ko changer clôture ci bon ñom ki ñoo defone clôture ñun ñoo defa tribune bu ñëk ba Olympique Africa mo defone clôture ba mo defone grille de protection mo defone camp yi kon ñun lañ cey égali moy am défar tribune ak projecteur yi mom lañ waron égal mais jusqu'à présent yegul waye ren 2021 bi voté nañ 34 millions yo xamné fofu lañ ko duggal yaakar naane entrepreneur bi mu nga ci liggéey ba té yaakar naane bala ñoo dem mois de début février mën na paré ci lim ñu waxoon kon loolu mo tay stade bi la ca dess nga xamné Olympique Africa yeneen ki la ca defoon ñu ngi dox pour am ko pour am luñ ko agalé yalla nak dogalagul ñu am luñ ko agalé mais stade bi loolu mo ca né la fa nek mu bari mu néw méré ko fa def la ca dess Olympique Africa moko fa def amul leneen waaw loolu mom fogg na ñu ngi ci parce que buñ sété né théâtre de verdure bi dafa yag lool bon légui nak ñu bëgg def ko ben salle de spectacle bu mag té ñortu nañ né danañ am luñ ko défé parce que 2022 bi bu féké né yalla dimbalé ñu ñun ñu tok fi pakasen bi ñuy am ndax pakasen mom maire bu yafus du ko am ñun nak yalla dogal nañu at yeb ñu koy am terrain itam yaakaar nañ ne dinañ ko am parce que denañ ñu yeen matal ngeen li ngeen wara def li pakasen bobu bu ñëwé ci lañ bëgga défar salle de spectacle bu mag bo xamné dina ñuro ak jamono def ko fi ba nga xamné képp ko xamné vraiment jeune yi di fi dem ñepp di ci dem
lolu dal don na sunu mebet te inshallah rabbi da lañ ko def bu soobe yalla buñ koy defit bëgg nañ ci bolé réfectionner wat salle de fête ba mu muccu ayib ñaar yoy lañ ci bolé bu soobe yalla mbay bi ak cham gi lolu mom fakk na né geeng gi neew mom lolu moy sen ité ah mbay bi nak mom wax deug yalla xawna soxé ni mi soxé yit moy jiw wi day yexañu ba paré du doy té baykat yi duñ ci jot lolu soxé la baykat yi bu lijeenté ba am sen jiw aussi pour ñu jaay bék jënd bi doon problème lolu tam soxé na ci mbay bi am nañu suuf kon ni jitu souf su yep dañu ko djel def ko sen momel kon tay ji ñi ñu lotissel bañ dekk duñu dekk kon nak ñun tam li fi dess ci souf mu bari mu neew danañ ci gar suñu bakkan ba nga xamne ëlëk génération future bi danañ fa mëna ñoomi tamine djel ci sen wall ñi bay di fa bay ñi dekk di dekk lool dal mo ne ci souf geeng neew vraiment amul ben problème souf ñu ngi ci liggéey normalement diko liggéey ya xel soxla wuñ ci dara luddul askan bi jëriñu voilà merci commune geeng neew xam nga bëriwul activité génératrice parce que ñun amuñu ay usine amuñu lo xamné mën nañu dimbalé ba suñu koom gëna bëri wayé nak ñu ngi sante yalla ndax bu fekkonté né néna lé terre bi bu ñëgon dañ koy def Dakar Mali ndax kon gëngi néw li fi nékkon ci richesse nék ci économiquement nit ñi di liggéey nék ci train bi hein di xalé yi di ci liggéey ñëpp di liggéey kon fokk na né gëngi néw pauvreté bi dina fi wañu mais gëngi néw nak dafa amul loolu gëngi néw mbay la am mbay mi yaq nañ gengi neew commerce la am commerce bala nga ko meuna jox bala nga ko meuna def da ngay yor loko defé ni di commerce lepp fukki junni fi lepp ko ci banque bi ñew commerce diko jaay di jënd bu werdé nga fay banque ba li di li ki lolu munte dindi nit ci pauvreté ñun nak comme yalla dogal na pauvreté ñun mënuñ ci dindi nit ñi yalla mom moko mën ak président ba fi nekk nga xamne dina xalaat ne nit ñi dañoo amuñu mu sukkali rew bi loolu momu ne sukkali geengi neew waye ñun mënuñu ko sukkali ci sukkali bi adam biñu ko bëgge sudul nak li nga xamne moy suñu moyen ci mairie bi lañ ci wara dimbalé askan wi daan leen dimbal li ñu mëna def ci social ci suñu poste dinañ ko def mais nak sukkali geengi neew ba popularité bi jeex fi ah loolu mom wax deug yalla mënuma ko digé en tout cas li ñu mëna danañ ko jakantor ak population bi luñu am dinañ ko bokk ak population bi suñu gisé fo xamné yit buñ fa démé mën fa jëri lu jëri population bi dañ ko def mais rek né len dinañ len sukkali ba pauvreté deñ fi koku mom duma ko dijé parce que mënuma koy yalla tam dëgg la bëgg bo ta nekké da ngay wut ay niche de recette pour commune bi mëna dundu sukkali ko ci bir lolou amna yuñ jotone di wut ci niche de recette mais yakar naane buñu fi yalla baye ñu falu wat amna yenen stratégie yuñu jël pour gëna mëna am ay recette parce que maire geengi neew impôt la am ak marché bi bon impôt bi yeen nga ci doon japp forum civil ma len di remercier en passage nit ñi duñu fay impôt ta yi nak vraiment waxtan nañu payeur régional ba commencé nañ di ñew di fayu ci impôt bi nit ñangi leen di fay muy ci fin d'année bi rek danaka lañ ko commencé ndax ay novembre yoy lañ ko commencé waye amna niche de recette yo xamné ñu ngi ciy waxtan ñu ngi ciy liggéey ñu ngi ciy wax ak trésor pour ñu jappalé ñu ci ba niche de recette yoy ñu mën ko am ba mëna gëna sukkali suñu commune ndax wax dëgg yalla li ñuy am ci commune bi
buñu woté 200 millions budget mën nañu baña recouvrer sax 150 millions té lolu ñak am recette niche de recette moko wara liñ ci am nak mu bari mu neew en soit peu ñu ci japp mais amna yenen yo xamné stratégie yenen yu ñuy jël yo xamné yaakar nañ né buñu togué vraiment budget bi dina gëna yokku dinañ ci mundi def fonctionnement bay dindi ci budget bi di ci def investissement parce que lolu bu ñëbone masul am geñu neew fonctionnement budget bobo té def ci fonctionnement def ci investissement geñu neew amaguko parce que recette geñu neew démé wul non mais inshallah ñu ngi waxtaan ak payeur mom mën nañu jappalé parce que ñoy suñu conseiller ba nga xamné dañ am yenen niche de recette yo xamné dañu mëna rehausser budget bi machallah bari wul waye dafa am budget mom su ngeen défé prévision ba paré da ngeen di def dépenses waye dépenses yi dafa am yo xamné ño priorité soko jëlul def ko sa priorité nak wer dina dé do fay salaire waaw parce que don na fi am mais ñun dañu fab budget bi def priorité salaire yi salaire mairie bi fokk na mosu tok muy agent yi nga xamné dañ leena embauché ñi ñuy jappalé mosuñ tok ba amuñ salaire ñi nga xamné dal ñom lañ dugalon fonds de dotation di leen ci jappalé té état bañ lolu né fonds de dotation du pour fay du pour fay salaire ñooñu rek ñom lañ xawa amal problème danañ leen di jox mais nañ ko doon défé défatuñ ko waye bu jëk mom liñu fi nek 2014 ba lool buñ yabone 2018 2020 la dañ leen daan fay normalement fay salaire yi normalement buñ génné yoy ba paré nak soga am lo xamné ci fonctionnement bi li nga xamné mom la mairie bi di fonctionner ñu génné ko génné carburant bi nga xamné moy dem mairie buñ bu déssé ñu def ci éclairage public ak yoyu fay ci ndox yi ak yoy mais lool yépp liko jitu moy salaire mom salaire yi mom ak lu metti même ñun buñuy bouti fenen di def yenen yi salaire yi mom dañ ko sécuriser bañ dañ ko wër wu né buñu défé suñu ki ba paré ba versé jiko trésor dañu sécuriser salaire yi ba paré sam ñoo fayal dañé li marché gëngi né miñu ko comme miñu fa nek day doon lu ki ci ñoom waye marché pour mu mel ni mbara mel moderniser ko koku fakk naane europe le beuri waye marché bo dem fimne dafa fess likoy fessal moy nit ñi amatuñu liggéey banque yi ñoo leen di abal xaaliss ñu mën ko def activité génératrice xaaliss bo buñu leen di abal suñ amul fo xamne mën nañ fa def seen cantine jaay fa dinañ tok nit ñi duñ lek pauvreté bi gëna yok ndax nit ñi buñ xeyete defuñu dara amo lo defi dépense keur pauvreté bi day yok kon fogg naane marché bi fess té nit ñi di liggéey di am luñu revenu di ci fac seeni soxla mo gën ñu né nañ yemalé marché bi fess marché bi am fo xamné nit ñi mën nañ fa jaay daan seen doolé duñ ko am dañuy mujju tambambalu ji bañu defé leneen naka sanu dul non motax nak buñu nit ñi ñaané il faut ko ñu may leen fo xamné dinañ fa tok di jaay lolu jamono moko laaj marché bi bañu koy construire boba gengi neew yamul ni mu ya kon buñ démé ba gengi neew yokku té amaguñu deuxième marché il faut ko marché bi fé parce que do bayyi nit ñi duñ am fuñ jaay duñ yanu seen jaay mi diko jaay té buñ amul fuñu tok dañuy bayyi té buñ bayé ñak gi day gëna yokku dégg gën ñu né gengi neew ci commune yi gëna pauvre la ab wa légui téméri nit wala ñaar téméri nit ño xamné demandé nañ amuñu fuñ tok tek seen marchandise di jaay ñoña buñ deful dara pauvreté bi day gëna yokku motax ñu bayyi leen may leen ay place kenn du ne dañ ma jaay suma place kenn du ne dañ ma laaj témer sax ma jox place da ngay ñew mairie bind sa demande mané dem leen sét bu amé fu mu na laxu gën laxu ko fa su amé fu mu laxu bané ko demal daxu fa duñ ne ki dañ ko jox témer daggal ko duñ ne ki na joxe jooni ñu daggal ko
mosul am ci marché waye nak lolu motax ñu jël décision def benen marché buñ défé benen marché ba mu ba défar ko mu am ay cantine ak yépp dinañ xam ni ñuy désengorger marché bi mais nak fi mu tollu mom wax deug yalla ñi ñi demandé de dotuñ leen jox parce que amul fa bu fa amon tam ma jox leen ko mais amul waye nak ñafa nek mom nañ leen baye gum ñuy liggéey ba yalla dimbalé ñu bañ am bañ taxawal marché bi fokk na né buñu yalla dimbalé 2022 bi dañ taxawal marché bobu parce que demande bi dafa bëri ñeppay demandé né dañu bëgg ay candidat kon nak lolu mom motax marché bi démé district de santé bi mom liñu ñëk bëgg moy ñu relever plateau bi lolu mom ñu ngi ciy dox fokk na né bind na ci tax ministre bi pour mu mëna ci tontu li ci dessin moy danañ ko gëremé tam docteur parce que mu ñuy défal maternité bo xamné maternité moderne lay doon té ben projet Annabelle mom moko financer lolu dañ ko ci gëreum sant ko vraiment may nañ ñu radiologie bo xamné aussi ministère de la santé mo ñu ko jox COVID-19 bi bon amna lo xamné mo ci manké won bañ mako waxé 2,500,000 dañ ko dindi ci suñu budget jox len ko pour que radio bi mëna fonctionner yakana ni fiñu tollu c'est fonctionnel liñu ciy tek moy bëggu nañ fa def benen morgue parce que morgue bi dafa yagg té itam vraiment condition yim nekké gënul té amna morgue yo xamné légui wax deug yalla mën nañ innover nañ len bu baax ñu bëgga def morgue bu mel nonu ci hôpital bi pour que vraiment mu gëna baax dal di op dispensaire bi poste de santé bu farabugu bëggu nañu buñ ko mënta construire moy suñu mebet nak construire ko def ko benen poste de santé ndax bi sëriñ bi moñu ko defalon may ko ba farabugu mais bëggu nañu nak def benen bu fekkante ne mënawul ba mënul danañ réhabiliter bi mais dal li suñu xalaat ak suñu yéné ak am partenaire moy ñu défat benen poste de santé farabugu bi mom vraiment mom amul ben problème machallah et infirmier recruter ay assistant su fekkante né ni ñu yaakar ci suñu recette am nañ ko mba ñu am ay partenaire bëgg nañu jël médecin bo xamné da fay jappalé ñu fi né mais dal li gëna woor li nga xamné mom mairie attan nako té dina ko def moy dinañ jël yenen aide infirmière dinañ jël yenen assistant def len ci hôpital bi buñ amé yu ñu yobbu ci poste de santé yu yobbu len lool mom suñu xalaat la lo xamné bëgg nañ ko def ci mairie lool mom mairie bi la xana jëm ci japp rek ndax fim nek ni war nañu def sensibilisation ci population bi ba nga xamne fièvre yoy yep dinañu xam naka lañuy protéger wo ba duñ ci jot dinañ leen ci accompagner bu baax bon bi ci dess moy ñi nga xamne dañoo impacté vraiment liñu mën ci dembalé leen ci social ñu koy def bon amuñu leneen nak lo xamne war nañ ko ci mëna def luddul sensibiliser ni ci xass ba jot ñu mën leena jappalé accompagner leen ba yalla may leen ñu wër lolu mom vraiment ñu ngi ci té dañuy continuer diko def ak ñoom di continuer diko def ak askan bi yépp ci acte de bonne gouvernance moy quartier yi nga xamné dañu leen défalon ay président conseil de quartier mais conseil de quartier yi dafa melne que lañ leen fa tégué won dañ ko xawa faté ba doxalé wuñ ko waye bëggu nañ ko redynamiser manam délégué de quartier bi mom maire ko fa tek pour muy ñëw kom ana nan la tollu même bu fekkante ni aussi xam nañ ni loi tënku la pour nga def ko waye est ce que paré nga rek pour def déclaration de patrimoine waaw man awuma dara di man suma déclaration dina yomb de kër sax awuma ko kër gi ma doon tabax booba de Souleymane ay premier ministre
ma dem CNCA def fa 3 millions ñeu def fondement kër ga nga né awma luma ko yeggalé ban awma dara ni la yam awma dara lool mom lèr na adina je n'ai rien ba motax buñ né ñaari milliards da len wax mané man million sa million mënuma ko am bay am ñaari milliards awma dara budget lañ am fonds de concours fonds de dotation ci mbara dem la ko yob duma jël dara signé né def nako ñu dem fekk néa a dara néwu fa duma ko def lepp luñu ma wax ma war ko liggéey ci maire bi ñu né ma jëndal portable bi dina jënd portable bi jox lé dina wax kuma ko jënd ño xam nak ñu né portable 2 francs la jar wala 1 franc lool sam me regarde pas mais dina am liñuy def fonctionnement ci mbara dugg rek lay dugg limay am ci député gi wallahi bo démé ci bitigi xamna awma dara dem len ci abdou gueye ngeen laaj ko wala ngeen dem ci jallo ngeen laaj ko ngeen xamna awma dara bo werdé fofu ba démé faylé dootu man dé dara jeex na fofu mom jeex vraiment waxtan néxon na xana comme niñ ko waxé won rek 10 minutes yo xamné maintenant dañ koy jox waw ma ngi len di gëreum di len sante yeen wa forum civil parce que li ngeen di def lu am solo vraiment dañ len di gëreum ñaanal len ngeen bëgga yegg ngeen yegg fa contane nañ ci yeen bu baax limay wax population de Guengui new moy dama len di ñaan ñu voter la candidate la meilleure le meilleur profil Adiaro Kayo Diouf ma ak ñom ñoo dëkk té maire bu ci kenn nax kenn maire da ngay dëkk ak mom mu jégué askanam nekk ci ay bëgg bëggam ngeen di li fi buñ ko dajalé di fekkenté né am nañ ko dinañu mëna def suñuy dépenses li fi la jëm conseil municipal bi yépp tok ba mu yegg su budget bobu jéxé dañ leen di tajaat ñu ñëw ñu def évaluation né leen budget bi ñaan waxoon biñu démé ba recouvrer li ñu am ba trésor def day défar boy défar kayit yi indil ñuko li ñu am ci budget bi buñu fayé impôt yi fay ñu sans fay sd école buy leneen lo xamné ci loolu la jëm ñu wax ko maire def ci la mën loolu moy waré fu maire ci dëkkam kanen gi buñu né ndox nañ bëgg ñu defal leen extension buñu am courant ga def extension école ga def manke classe nga am ko nga programme ko yoyu ak yenen yoyu la maire am leneen bu doon maire yi am nañ leneen ministre yi nek maire sen dekk ya du ñaxtu ministre ya ngi fi premier ministre ya ngi fi sen dekk ya gëna mëna ñaxtu ndax lañ bëgg amuñu ko def bëgg askanu yépp ba mu mbatt yalla rek ñu ko mëna defal yalla ñu ko yalla def waye dama len di ñaan ngeen voté bi nga xamne min ngeen ko xam ngeen ko te du yak seen alal li nga xamne mo ne ci mairie bi dama koy jaxanal waye duma ko yak duma ko foyé duma ko mayé dañuy wax sax naan boy mayé do mëna def dara mais man limay mayé sama poche la limay def lima mairie bi sant ma war ko def muy programme mairie dama koy def ba ba seuk ñeewuma ci benn maire donte ya ñu ko pi moyen ñewuma la ci investiture kon nak legui li ci am moy li nga xamne mom yeen mom je bëgg ko ko yaxanal and ko ak ñeen diko liggéey man do xey du lool la leen di defal parce que loolu la xam legui nak bulletin bi moy sama bulletin kuma bëgg fal waté bulletin bi
ku ko waté nak do ko réccu amul réccu dé wéddi gis bokku ja ku gis dëkk bi dem gis ko tay xam nga dëkk bi amna changement changement bi am ci dëkk bi nak teuy nelaw maye wu ko donte état amna lu ci def état du défal kenn ku teud di nelaw état jambar yi lay sét xam na ñu ngi liggéey fayé wu ñu sét askan ñu accompagner léen ma ngi gëreum nak ñima accompagner vraiment di Mamadou Faye directeur général Fera lepp lu am ngin gi neew ci tali ci emploi moma ko jagalé and ko ak ministreum jagalé ko bama diko ci gëreum ko sant nak di gëreum coalition walu Sénégal forna né coalition walu Sénégal ku ko gis gis Alhadji Mbaye Touré muy directeur financier xamé su gissone damay tiaxal ci mairie bi yakar na ni duma jappal ku giss yalla mom mi ni économiste ñew nek ak man war ma mëna accompagner su gissone ay tiaxal yu ma nekk ci mairie bi ba ma yax ala lu askan wi duma jappal ala geengi neew la gëm geengi neew la bëgg geengi neew la wolu luma am geengi neew la luma ñatt geengi neew la ko ma ngi leen di gërëm di leen sant nak di gërëm geengi neew yépp di gërëm geengi neew yépp parce que geengi neew débal nañ ma lo xamné mënatuma ko fay parce que liñu ma defal nak fima commencé ba fima tollu té ba légui ñu may gën di sako lolu mënuma ko fay wa geengi neew may gërëm ñepp di gërëm Moustapha Ndiaye ko ci japp na ci vraiment mu ngi ci japp ci coalition bi la bok di gërëm wa geengi neew askanu geengi neew yépp xamné nañ ma kuggé won tay lañ ma gëna bëgg ñama nekkaloon di xalé ñu may tété may politique di and ak ñoom ba légui ñuy mat tay lañ ma gëna bëgg té loolu seen jikko la du sama jikko ndax kat vraiment kenn nit bu andé mbolo mbolo ma baax way mu baax parce que kenn nit mën ta satisfaire mbolo yépp mën ta def ko ci bëgg mbolo yépp waye su la mbolo mi topé nak ñoom ñoo baax en tout cas gërum na geegi neew yépp di leen ñaan le soir bi 23 nañ ne vive Adiratou Daba Diouf ma continuer ak ñoom di défar dëkk bi ñu and di ko liggéey ba dëkk bi mel nañu neex te yaakaar naa ne ku la dig ndég ku la may dig bu la diggee añ wat nga ko gëm te lii ñu def geengi neew set gii nekk geengi neew lumière bi nekk geengi neew tali yi ñu ñuulal ba ca hôpital ba ak leneen ak leneen waaye maire bu yombal mu ko nañ ci góorgóorlu nañu taxaw dëkk bi buñu leen nax nañu ànd ak kiy liggéey dëkk bi bëgg dëkk bi lu mu am geengi neew la lu mu ñàkk geengi neew la dee laa yàgg la dee rek laa bëgg mu jëlee ma fi te booba Touba lay dëkk waaye bu dul loola geengi neew laay fanaan fi laay yenn fi laay añe fi laay reeree ànd koog waa geengi neew maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp suma bilan nag jeexul dañu ne aw ma bilan nee nañ aw ma bilan d' accord mais man suma amul bilan conseil municipal bi amul bilan ma conseil yi ñoo ko àndoon di ko liggéey te lépp luñ fi tegoon bu dee dëgg rek am na conseiller bu taxaw tey ci mbedd bi ne aw ma bilan taxaw na tàccuma ci conseil municipal bi kon buñ ne aw ma bilan duma naqari xam naa ni politique la mais man suma bilan bii doy na te xam naa ne doy na waaye ngin gi neew ndax li ma ci def munuñu ko weesu ngin gi neew xanaa